lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf. jamono 15 ca njëriñ. l'islam bég sigiriwu na ki may sàmm ñëw na ki may yëkkati ñëw na alxuraan na ko dooma fi bàyyi xisa yi na ko màcc àndaal. Saliou mooy yoonu murit barke sëñ Touba Serigne Saliou mooy dëgg-dëgg sëñ Touba maam Cheikh Ibrahima Fall dane a doom ñeewuma ku njëkk ñeewuma ku mujj ne ko Fall koo ñee mu ne ñee naa ndaw lay jamononteeg Serigne Saliou di ko jëfal. Yàlla jël na Mbàkke Balla ay saak borom gota nguur dem na neeg solom saak. Serigne Saliou mooy xalifatun rafa al islaamu raayatuhu rafan bihi tafatil quran wa suwaru mooy yëkkati alquran yëkkati wàlla lislaam ba taarixul islam sosoo ba léegi fukki junni ak ñaar ci dongoy laxasaay moo ko fi bàyyi moom Serigne Saliou. Allahu akbar. fukki junni ak ñaar ci dongoy laxasaay. dongoy laxasaay Serigne Saliou ko fi bàyyi doon yalwaan moo leen di dundal di leen faj di leen wardu te bu ñuy jàng gratuit. Serigne Touba daa teeru Serigne Saliou keroog bi mu waree ñëw Serigne Touba tàngal na loxo ci loxo boppam kafe tàngal na warga ci loxo boppam jox ko mag ñi ne yóbbu leen ko daaray kaamil neelal mag ñi nañ jàngal xuraan jàng xasida ñaanal gan gii may siiru saa borom dig na ma ci ne ma Ahmadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma gan la goo xam ne bu ñëwee jamono ku jamono teg moom mucc ci sawara. Serigne Saliou Mbacké mu ngi gane àdduna ci atum 1915 fii ci diwaanu Njaareem mu nekkoon doom ci soxna Faati Jaxate ak kii di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Serigne Saliou Mbacké mu ngi doore njàngum alxuraan ci Serigne Alassane Jaxate ak kii di Serigne Abibou Mbacké. ci atum 1934 ci la Serigne Saliou Mbacké sos lii di Daara Ngot toftal ci yeneen daara yu ci mel ni Xabbaan Njurul Njàppandal ak Touba Belel. daara yooyu Serigne Saliou sos ko di fa jàngale alxuraan boole ci di ci yar mu méngoog lool li nga xam ne moom la baayam ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daan woote. ci atum 1990 mu nekk juróomeelu xalif général des Mourides. loolu la Cheikh Ibra wax daanaka neexoon yàlla defaan ma ndaw danaa jëfal Serigne Saliou liggéeyal ko ba làq ngërëm moom. Cheikh Abdou Lahad dañu ko woon Saliou mu ne ko Mbacké mu ne ko ñun doomi Sëñ Touba yëpp li ñu xam ci yow boo ko xamoon ci sa bopp da nga noppalu. 92 ans la dund ameelu yàlla wenn waxtu mu Serigne Saliou te jikkoom jëpp di alxuraan yaa man taqallaqta bil qur'ani mujtahida yaa man turabbi bila sawtin wala jarat mooy xaashin dalilun dakirun raakixun sayidun safahun saduqun fil maqalati kooku Serigne Saliou ëpp ñëpp yërmande gën a nekk ñëpp jàmbaar boo tuddee Sëñ Touba ak rongoñam sotti ko Cheikh Ibrahima Fall mi ñu doon waxtaane mosoo ko tuddi ci kanam Sëñ Saliou toog rongoñam sotti ko. Serigne Fallou nee na ko Serigne Fallou daa fekki Serigne Saliou xabaan gane Serigne Saliou ba takkusaani suuf Serigne Saliou génn ca buntu ba toog ca catal buntu ba de wargal Serigne Fallou ak a kafe Serigne Fallou toog ba mu yàgg daan naa ni Saliou waay ñu ne ko Mbacké ma nga nee ca catal buntu ba di la wargal ak a kafeel mu ne cey sëñ Saliou cey sëñ Saliou la sëñ Saliou wax daa di ne cey sëñ Saliou daan na mag ñi ma àndaloon moom sëñ Fallou dem leen ca catal buntu ba ngeen jege Serigne Saliou fas yéene barkeelu ca kafeem gi ak wargaam ga ndax mele wii Serigne Saliou mel mooy mele wa Serigne Touba doon ñaan ñu mel ko ñun doomi Serigne Touba yi waaye ci Serigne Saliou Mbacké mii la ko sëñ Touba amee kooku Serigne Fallou Mbacké ko seede. Min Diop Dagana nee ne bi ma yëgee ne gan gi ñëw na muy Serigne Saliou te mel na la mu war a mel damaa dugg ci kees gi ñëw ne Serigne Touba soxna Faati Jaxatam na gan sëñ Touba cap bind baatu as-saaliha daal di koy jox sëñ Matlaam ne ko Matlaam mu ne ko Mbacké yëti ko sëñ am sëñ Jaxate Serigne Matlaam ne bërët nee na bi ma duggee ci kees gi ba fekk Serigne Touba di bàgg nee na keroog xar kanam gi belli gi sëñ Touba gi ma gis leer gi jolli ci kanamu sëñ Touba mbégte mi ma gis muy jolli ci leeru sëñ Touba googee ci kanamam nee na diir bi ma ànd ak moom ba diir bi ma nekk ak moom ci njëriñ keroog bi Serigne Saliou Mbacké ganee adduna laa gis mbégte ak Serigne Touba googee mu ne ko soxna Faat Jaxate am na gan sëñ Touba cap bind baatu as-saaliha mu ne ko Mbacké foo ko nasab mu ne ko jàppal loolu Serigne Saliou daa ganee addu rekk di xutbu samaanu jamono Serigne mat Lamin ne bërit yëkkati xalimaam ñaan ca son borom wayu yéeme ab xaalana bi fadlihi saaliha set
la fi bàyyi ko waaye jëf li mu war a jëf lépp la ko tàmbalee ca ba mu feeñee 1915 ba waxtu wi ñu ko noppee gis ci zahir mu làqu ci suñuy bët ci zahir Serigne Saliou lu ko war lu nekk def na ko ci taxawaay digganteem ak boromam nekkoon jaamu ko te yàlla boo xam ne ko ma sa xam ne pérum kurusam bi du dal tudd boromam maa ngi jéggalu yàlla sama borom maa ngi tuubal yàlla sama borom waxtu bu nekk ci lay jëm waaye mën a liggéey di jàmbaar joo xam ne ak pas-pas ak pëstéef bu kawe bu nekk ci moom warmal Serigne Touba ba daan tere ndaw ñu tudd turam ci lu ko matut loola warma la woon doxoon diggante Serigne Saliou